léegi yéen. waaw. ndax ànd ngeen ci ma jël kayit gi jox ko sëriñu daara bi. ah. ma ne ndax ànd ngeen ma jël kayit gi jox ko sëriñu daara bi. ànd wuñ ci de. te am na genn kàddu goo xam su ma koy dégg sax dama naan lii soxor la wala lan maanaam naan kayit gaa ngoogu jox leen ko bàyyam mu lekk ko kayit gaa ngoogu su ngeen mënee ngeen jox ko bàyyam mu lekk ñun ngeen génn nu ci. xeetu audio boobu yow sa doom nga bokk ak yaayam génn àdduna bàyyi la ak njabootam donte da nga am lu la ca metti sax war ngaa xool xale yi nga toog yiir leen chaque une semaine nga dem ca fanu ne bàyyi xale yi bu fa demul sax yéen a leen war a soññ waaye mu feeñ ma laaj leen bàyyam nga ne ma bu ma wax waxi kooku ab dof la man maa ngi soog a xam lu tax duwaa ak magam ji ñëw Cees bëggoon a gisanteek man ak Awa Mbaay may ñu ko fa mu yàkkee nàkkam ndax dañ ni ko yow moom kayit gi lu mënti xew doo ko jëli kayitu parcelle bi ci gàttal kayitu parcelle bi am na ñenn ci waajur yi genn wet gi gu bëggoon a jël terrain bi kon gu bëggoon ñu jox ko parcelle bi waaye maam ànd ak dal la gis nga kayitu bay di gi Ame Njaay kayitam gi dinaa waxtaan ak yaayam waxtaan ak baayam sëriñu daara bi bu ko neexee dinañ waxtaan ndax dakkal na appelam ak man sama communication ak moom dakkal na ko waaye su bëggee dinañ waxtaan kayit gi nan ko jël yóbbu ko ca banque ba dencal ko fa Ame Njaay ba mu mësër jëlalul ko boppam kayitu terrain bi Ame Njaay moom parcelle am bee nit ñi ngir yàlla ak yonte bi numéro banque 78 5 ibbi naa sax benn cagnotte kooku tamit am na magam sunu taaw kër mu ngi fii ci Lisaato caabak la nekk. kooku mooy sunu taaw mooy sunu yaay mooy sunu baay mooy sunu yëpp. du ñu def mukk fekk moom yëgu si. dëgg la. waaw. léegi moom. bu leen yebalee ñu dem foofu. du ñu yaakaar woon wax bi. bu ñu yaakaaroon wax bi ay waxu góor la. waaw waxtaan góor la. waaw. waaye di seetlu naa ba xam waxtaan bi ay waxtaan jigéen la. waxtaanu jigéen. waaw. pourtant ay góor rek a fa nekkoon ban jigéen la. déedéet Fatou Diallo foofu la nekkoon. Fatou Diallo mooy kan mooy ki duggoon ci live bi di wax. waaw. waaw. rakku yaayam ñëw na. ak yeneen jigéen foofu la ñu nekkoon. ñoom kan moo leen woo. ah. kan moo leen woo. ku ko war a woo seen sëriñ boobu. ah sëriñ bi moo leen woo. te ñun yëguñu si dara. waaw. léegi démb moom Fatou Diallo amul lu mu leen yàqul lu mu leen waxul xanaa lu mu fàtte. dem na ba laa sama mag bu nekk bi gedd sax demul dikkul mu kooku moom matul kilifa. du seen kilifa. waaye moom Fatou Diallo. man boo gisee gaaw ma génn gaaw ma wax. Awa Mbaay boobu mooy yaayu xale bi. dëgg la de. Awa Mbaay moom la man maa ko njëkk a woo si famille bi. affaire bu may feeñ. waaw. am naa sama doom mu ngi Dakar Tayor bi. waaw. moo ko njëkk a def statut xamu ko. ndeysaan. sama doom bu góor bu mu nekkaale fii moom ak jabaram ci guddi bi ñu nekk di ree. man fi yéen wala da ngeen am jot yéen maam rek ngeen nekk di ree rek. waaw. kenn du dégg. mu julli ba pare mu dem tëdd. ci fajar bi bu mu jullee fajar ba pare. waaw.
si la taasam portable. mu gis que ñu ngi jëkk micro. so yaay lu mu tudd mu ni Raamat am sa yaay sama yaay gaañoon. ndeysaan waaye lu mu tudd mu ni Duwa. dama yuuxu teyuma sama yuuxu bi. nga ni sama sët baa ngi noonu. waaw man xale yi génn ne mu yaay lan la man que yéen xale bu ngeen doon seetaan depuis démb ba léegi seen doom la. xamuñu ko woon sax biñ ko njëkkee gis. ah. biñ ko njëkkee gis xamuñu ko sax. xamuñu ko. dëgg la. léegi si la sama doom bu jigéen bi moom moo topp numéro TikTok bi mu tasante ak benn xale bu jigéen. yokk de 6 heures du matin la de. waaw. ma woo ba mu ko waxee affaire bi def naa sa numéro la ma jox. waaw man lan la booleel waaw. waaw. yow yaa ma jox numéro aw mbaay. waaw yaayu daara ji maa la jox numéro. mu waxante ma man xale bi sama sët la. ma ne ko maa jur yaayam maa jur baayam. boobu aw mbaay nag. ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla rek. jërëjëf. man génn mu di wax waaye aw mbaay maa ngi jokk ak moom guddi ak bëccëg. ku la yoral sa doom muy nekk xale bu tuuti te yëpp gis nañ ko si affaire taali bi. di ko sang di ko may lekk di ko may naan xamoo fu mu nekk loo ko war wax ak loo ko war def nga dugg nga ñaanal ko yàlla. dëgg la. waaw xamul yaayam xamul baayam xamul fu mu jóge. nga koy ñaanal yàlla rek. xale bi bu may dem. waaw. xale bi bu may dem yàgg na. bi muy jóge foofu xale bi maamam xamu ko. waaw. xale bi maamam bu may gaañu. waaw. maamam bu may gaañu fekk bu baayu xale bi mutu sax takk jabar. billaay azim. ndeysaan. mutu sax takk jabar xaaju sax takk jabar. bu mu takkee jabar doomu najaayam la takk. waaw. ku bokkal yaayam ndey ak baay. moom la takk mooy yaayu xale bi. bu mu ko takkee xale yi bu ñu dëddoo. waaw gisuñu seen maam gisu leen kon nag bu waxee maamam nee na mënul dundal ay sitam mënu leen yoree moom fan la ko teg. loolu moomu si gën metti. mooy bi naan maamam nee na mënul téye xale boobu yow la ñuy waxal. ah. boobu ku doon waxal yow. sama mag bii la doon wax. dëgg la. maamam nee na mënul téye te moom fekkeewul sëy. xale yi mu gisul ay sitam dara amu si. moom nee na. waaw. waaye xale bi bu mu ñëwee si rob rakkam bi. waaw. nee na bu ma suulee ba pare nee na jaarul sax si kër gi jaale ji. waaw loolu wax nañ ko fii. wax nag. waaw. bàyyi xale bu góor bàyyi kii Ameth Ndiaye. moom robul sax xale bi. billaay asi. waaw ñoom seen dëkk mu ngi booru Roose Béthio Kasak Noor. Kasak Noor foofu la ñu dëkk. foofu la ñu nekk. dëj bi ci suba la ñu si ñun. waaw léegi yaay. Mamboy. naam Mamboy. naam. yow. waaw. ak papay Ameth Ndiaye. waaw. déggoo ngeen. déggoo naa ni mosuñu reeroo. léegi yéen ban position ngeen am ci Awa Mbaye maanaam yaayu daara ji lu ngeen wax ak xale bi ak ndeyu daaraam jooju lu ngeen ci wax. yow déggul man pare wu ma de defal ndànk. allez-y. yaayu xale bi bu mu gaañoo. waaw. mu jógee fii dem jaali ji. man ko najaayam najaay bi yal na yàlla yërëm ko gaañul. man ko maa ngi dem amunoo ñu si jaale rek di wax affaire xale. man bu mu demee jimmi jaman dinaa delluwaat ñu wax xale mënu ma waaw. bu mu demee ba jimmi jaman. waaw mutu chaque semaine xanaa dama wane gannaaw rek mu joxe xale yi. mu ñoom béy di mii. mu joxe xale yi moom ak rakkam ñaar lañ ku jigéen ak ku góor. ana ku jigéen ki. ku jigéen ki déggoo mu ngi wax nee mu ngi Italie nekkul Italie mu ngi Dakar.
kooku rakku Baydi la. rakku Baydi la ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan Baydi ba tey gisul rakkam ji rek. waaw. mu ngi Dakar yëpp de si lii la feeñee de. léegi papay xale bi fekk jënd na Aliou ba pare mu ni day dugal doomam daara. waaw. nee na mu woo najaay gi. billaahi wallaahi najaay gi mu ni ko bu fekkee rek man doo xam sa njaboot fu mu nekk. allahu akbar. dagg leen li moom bàyyi xale bi mu woo ma. mu ne ma yaay ma ne ko naam mu ne ma saggan nga ba sama njaboot tasaar na ni man ko wax boobu mooy lan. mu ne ma wanaa diw mu ne ma bu fekkee rek man doo xam sa njaboot fu mu nekk man nag dinaa jàppante ak moom dinaa yéeg wàcc nangam ma ne ko hey teeyal yaa ngi dégg sama wax. maa ngi dégg. mu ne ma waaw ma ne ko bàyyi fa mu ci nekk xam naa ni rek génnu Sénégal. waaw bu màggee dina delluwaat sa loxo ñaanal yàlla mu dund mu woo ay najaayam suñu wax nekk benn na bàyyi boo gisee ma ne ñu bàyyi bëgguñu xëccoo ñun duñoo am xam ne ñun ay mbokk lañu waaye dama seet moom xale bii wax bëggul bokk ak ñun nag duñu fekk mbokk bi ñu ngi bokkoo parce que moom dañoo màgg xippi ñu fekk seen maam ak sama baay yàlla yërëm leen ñoom ñëpp dem nañ ñu fekk maamam bu jigéen ku jur yaayam ak sama yaay problème xamuñu problème bu mel nii loolu yëpp bëgg jokkoo mbokk bi rek moom am benn najaayam mu ngi tudd Iba yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg baax muy am na benn najaay mu ngi tudd Iba ak sama mag bii mooy bay ko juru yaayu gone gi sama mag bu góor bi depuis ñu ngi nekk gone yàlla moo leen boole bu ñu jóg bu ñu màgg najaayam boobu Iba moom moo am doom bu góor mu tuddee sama mag bi mooy bay mu ngi seen kër mu delluwaat boobu moo jiitu sëy sama mag bi ak yaayam boobu boobu xamuñ sax ndax sëy dana am seen diggante yàlla dogal diggantam ak yaayam boobu ñu taaloo doom bu góor ñu mu tuddee ko Iba mooy rakkam ñoom ñaar ñoo bokk ndey bokk ak yaay bay di ndey ak baay muy sunu kër ak keneen mu ngi tudd Seydou Umar ñaari rakkam mu ngi sama kër mag bi waroon na xool loolu est-ce que du mbokk dëgg la waaye moom yàq na yëpp man nag boo gisee gaaw mu wax waaw dama njaboot te suñu njaboot dafa tasaaru wax bi mette na yëpp xam nga lan moom a gën mett waaw ku génn rek mu ne famille bay ji waaw te aw mbaay xam na lu mu waxante ak moom jëkkër aw mbaay xam na lu mu waxante ak moom waaw ñun bay yàlla moo ko feeñal dëgg la kenn mënu si dara comme mu ñoom bëgguñu woon nga xam bay di fu mu nekk waaw bay di yàlla feeñal na ko ay mbokkam gis nañ ko allahu akbar te ñun focus mënuñu focus ci loxo aw mbaay bay di pour bëgg yóbbu wala nangam c'est gars yéen a ngi dégg kayit bu ñu xeccoo bi nag kayit bi mu ngi sa loxo xale bi mu ngi si loxo aw mbaay ak jëkkëram waaw ndeysaan focus wuñu dara soxla wuñ ci dara xale bi na dund xale bi na jàng parce que xale bi jàngul waaw man laaj naa ko ban saar nga yem mu ne ma sabbi isma xale bi jàngul man kay maa ko laaj daara nga def ci fukki at sabbi isma nga yem xale bi jàngul léegi nag xale bi na jàng dëgg la léegi fu ñu nekk nii ñun suñu xol yi fees na wax bi bare na xaste bi bare na amul luñ ñu waxul te araam ñun waxuñu defuñu dëgg la waxuñu defuñu ci ndigal rek lu ñu wéy léegi yaay booy naan léegi ca njëlbeen ga waaw papa yi bay di
bi yaayu béy di gaañoo ban rob ko pare dafa wëlbati ko ñëw di laajte ay doomam. dafa. bi yaayu béy di gaañoo. waaw. ban denc ko ba pare. waaw. bi papay béy di ñëwee di laajte xale yi. waaw. dan ni ko sa doom dootoo xam fu nekk incha allah. waaw. loolu boobaak léegi def na ñaataat. boobaak léegi. waaw. xaw ma su ma dégg yàlla xaw ma ñaata at parce que calculé wu mu ñaata at. waaw léegi dañ koo waxoon ni ko doo gis sa doom moom mu dem toog jàpp njàmburam. jàpp njàmburam lu may def. ba tey yàlla feeñalal ko doomam te wari ko. yàlla feeñal ko doomam. dëgg la. ah. léegi yéen. waaw. ndax ànd ngeen ci ma jël kayit gi jox ko sëriñu daara bi. ah. ma ne ndax ànd ngeen ma jël kayit gi jox ko sëriñu daara bi. ànd wuñ ci de. kayit bi. ànd wuñ ci pour mu jox sëriñ daara bi. waaw. déedéet. ndax lan. lu may wax man nobbu ma si dara. ndax lan. xale bi dafa nekk sa loxam. xale bi ci loxo kan la nekk. nekkul sa loxo kii aw mbaay. awa mbaay waaw. ak jëkkëram. waaw. xale bi bu may feeñ fan la feeñee si loxo aw mbaay. dëgg la. ah. waaw. teraanga bi fu mu ñëwee fu mu jógee ci aw mbaay. kër awa mbaay waaw. ku ñëw aw mbaay lay laaj. waaw. ah. dëgg la. pourtant xale bi bu keroog bu ngeen ko dekkee micro ñu ni sa yaay lu mu tudd tur yaayam loo wax de. waaw. sa baay lu mu tudd xamul baayam de. waaye baay tur baayam foofu la jaar duwaa moomu jur. dëgg la. am kooku du réer. léegi nag sëriñ bi lu mu ci doon. ah moom ngeen ko joxoon de wala yéen joxu leen ko woon. nga ni. yéen a ko joxoon wala du yéen a ko joxoon. man xale bi ku ko joxoon. waaw. yow xanaa kon déggoo sama wax. ki ko joxoon dañu woon papay Duwa sa doom dootoo xam fu mu ne. waaw. dëgg la kon Duwa doomam ji ñëwul ci daara bi ci coobareem. Duwa dafa bëggoon yóbbu doomam ma laaj ko xale bi mun ko bu fekkee man doo xam xale bi fu mu nekk. ah. waaw. Sénégal man wax day rafet moom bu waxoon rek yow nga ni dangay dugal xale bi daar day jàng jox naa ko sama rakk. waaw ñoo bokk benn baay boobu amul benn problème. waaw. ah waaye ñun xamuñ ca kan la ko jox léegi ci riirement yi si la ñu xam si ñoom lu ñu bokkal sëriñ bi. dëgg la. ah. dëgg la. te ma ci Thiès. waaw. man damay ñëw Thiès suñu kër mu ngi Thiès. sumay doomu ndey yëpp ñu ngi foofu nga xam ne suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay ñu ngi Thiès. Dakar samay mbokk yëpp ñu ngi foofu. waaye xamuñu xale yi fu ñu nekk temps en temps yëpp daañu wax am ñii ñu ngi Dakar ñii ñu ngi Thiès diggante Thiès ak Dakar waaye boo xamul fu mu nekk daa toog rek di nga jàpp sa njàmbur. dëgg la. waaw. Mame Boye. waaw. dama lay bàyyi naanal ndox bàyyeeguma la naanal ndox tuuti nga may ma dellusi ci yow. waaw incha allah. maamam nee na bi yaayam génnee àdduna ba ñu dem ba dellusiwaat mu laaj ko nijaayu xale yi ni ko ana samay doom fekk yóbbu na leen daara waaye wax ko yóbbu na leen daara dani ko bu dee man la doo xam say doom fu ñu nekk waxi meer bi laa leen di rappelé. bu dee man la say doom parce que bëy di nee na am na rakk bu jigéen mais bëy di am na naqaru àdduna torop xale la gisul yaayam rakkam ju jigéen ji mu bokkal benn ween gisu ko maanaam bëy di yaayam daa génn àdduna rek ñu foqar ñi ko moo papaam ak rakkam ju jigéen comme li maire bi wax rek buñ ko jàngatee indi ko daara baayam man mereetuma ko bu fekkee mbir mi nii la tëdde sa doom dem nga ne fu foo leen yóbbu sama doom ñun la bu dee man dootoo ko gisati mu dem toog di nag waxi yàlla moo tax lu waaye muñ mu jeex benn kursu mbaam rek am benn kursu mbaam bu reetaan lu mbaam ma bañ
wane xale bu réer fukki at wala xale bu dencoon fukki at wala xale bu tàggali woon ak baayam fukki at waaye yàlla dimbali ko mu dajeeg yaay ju baax mu uufoon ko yiiroon ko kon feeñu bëy di gii feeñu bëy di gii dimbali leen ma ci ngir yàlla ak yonent bi am na parcelle ba pare numéro baa ngi noonu xoolal gaa yi nan ko defal fondement terrain bi may yaayam salon à coucher Maam Ndiaye Savon maa ngi la gis nga estaté xale bi dugal ko sa TikTok def ci lépp Modou xarañ loo lillaahi wa rasuli gaa yi wéet naa ci xeex bi kaay leen ngeen jàppaleel ma Ameth Ndiaye ak yaayam ji borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar